daje gi ñu daje tey di sant Ahmadou Khadim di sant itam gaa ñu baax ñi fi jiitu woon te xàllal ñu yoon wi di sant itam suñu yaakaar Cheikh Moussa di leen jaajëfal bu baax nag ci wuyu si gii ngeen wuyu si ndax woote moom bu amee la ca gën mooy wuy ji rek bépp woote bu ngeen gis ci kaw suuf islaam di ko woote am na yiw yàlla wuñ ca aj ku wuy ji rek ñu ajji la sëb cër ca yiw yàlla woowa kon yal nañ yàlla ajjil yiw yi nga xamante ne moom lañ ñu ci ajal sant yàlla gi nag mooy suñ boroom daa dogal ci coobareem àndu mag ña rafetoon lool jekkoon lool mag ñooñee daan wuyu si fii ay woote ñuy dox di dox ba jëmmi jamono suñ boroom baaxe ñu wooñu fi ñu daan woo mag ña kon loolu su ko seetlu ko settantal ko ak cant yàlla la ndax mag ñi yàgg nañu wuyu si fii am ay ndam di yóbbu lépp doon ndam yoo xam ne daa bokk ci liggéeyal lislaam na ku koy def ku ne yaa ngi yëkkati sorori lislaam kon bu nu suñ boroom taw feexalee mën a wuyu si woote wuy ji fa nga xamante ne foofu la kilifa yi daan wuy ji kon loolu ci taw feex la jar naa sant yàlla bu baax a baax ndigal li nag ñëpp ñoo maase bokk ko ñëw ak ñu ñëwut saa su ne dama di wax ne nañ ci fasaaleel maam yi jiitu woon ak ñii ñëw to ak seegunu ndax jamono dañ naan daa tëradi waaye déedéet doomu aadama moo tëradi jamono moom suñu borom nam ko sàkke woon noonu la ko bàyyee yiir na ko yiir goo xamante ne nag doomu aadama mënu koo yàq mukk waaye nag suñ naan nañ fasaaleel ñay ñëwagul da cee am ñoo xam ne mën naa am buñ ñëwee seenu ngëm du toll noonu kon bu boobaa kilifaam bu ko taxawut woon ci njëlbeen ak desam du doy bu fekkente ne matuk kilifaam yiir na ko ñëwagul jamono su desee ak desam dana doy moom it day daal di fàggul ña ca gannaawam tey ñëw loolu nag lañu kilifa yi defal kilifa yi fàggul nan ñu kon ñun itam nañu fàggul ñay ñëw bépp woote bu ngeen déggati ñu koy wooteel islaam te mu wóor leen ni lislaam gërëm na ko dem leen wuy ji su ngeen demee rek di ngeen fa amee aw yiw bii nag simb nañ ko agsi nañ fii ñoo ngi ñaan yàlla mu kattanal ñu ko ban àggale ko ak jàmm gën jaa rafetu àggale suñu borom yokk seeni xéewal ba kenn ku nekk yéen yëg ne yokku na yàlla na suñu borom defal barkeb Xaadimu Rasuul mu xol seet na bu baax a baax a baax dir ban ko songeeg léegi seen kàddu seen jëf ak nosu yëpp ànd na ngeen jébbale ko ñu ànd ko rek kon nag jaageen jëf
seet na bu baax a baax waxtaan wi mën nañ koo guddal waaye damay bañ ngeen dox guddi noonu rek la demee ko jaajëfal itam akub cant jëwriñ ji jiite liggéey bi ndax moom kat jar na ko amul guddi amul bëccëg ndax bis bii ci gannaaw ba ca gannaawam laa doon ko dama bëgg a woote wulaas bu mujj bi ndax mën naa nekk mun na ma waaw mën naa nekk booba gasagun fondation bi tey la ci fukki fan yaakaar naa ak juróom altine la xëy song ko bu doonul woon ne birig yu manqué sax kon moom dana mën a yeggatoo siidu ak ndax moom pësteefu na lool waaye it ñu mu àndal ci waar wi nag far nañ ko te waruñu ko da ciy nekk ak ñoom ban taal ay làmp ñu nekk ak moom bu ñu bari nekk ci ak dalu du tax ñoom ñu wàcc moo tax diirub diggante fukki fan yi ak ñett wala boog fukki fan yi ak ñaar ngeen mën a ñëw fekk fi ñaari bâtiment yu ngeen mën a liggéey dunoonu ak farloom ak jomam ak ngorom ak pas-pasam loolu du mën a nekk kon faaw ma sant ko ci seen kanam ngeen dégg ko ma jaajëfal ko ci seen kanam ngeen dégg ko yéen ñi ànd ak moom itam suñ tuddee aw turam rek yóbbaale na leen yéen ñëpp bu kenn ci yéen sàkku naan dégguma sama tur loolu moom si ñab laa dañ cee yeewoon ca ba muy wàccee ba boog ba ko Senghor day tàggu si ngir bëgg a jox Abdou Diouf réew mi waxtaan wa ba mu wéyee dafa wax dongo yi ci kër gi ne leen su ngeen déggut aw seenu tur ma leen di sant mbaa ma leen di jaajëfal ci ay jataay bu mu leen metti bu mu leen naqari ndax bu ngeen doonul woon waa kër gi kenn du ne waa kër gi su ngeen fi nekkul woon it kenn du ne kër gi kon yéen itam yéen ñu topp ci gannaawam su ngeen déggut seenu cant wala déggu leen seeni tur da ngeen xam ne yóbbaale na leen lu mu am rek yéen a nga ca biiram kon sant nañ leen bu baax a baax Cheikhul Bachir sant naa leen bu baax Cheikh Abdou sant naa leen bu baax borom ngërëm sant naa leen bu baax Sëñ Modou sant naa leen bu baax Ishaq sant naa leen bu baax Baca Moustapha Waalo tabaarkalla yéen ñëpp sant nañ leen bu baax a baax tabaarkalla ndax liggéey bi moom kenn ku ci nekk ci yéen fa mu nekk da koo taawu rek nangu leen mu laal suuf loolee nag moo mën a tax nag ñu agsi fii ci lu ma dul ñetti weer waaw loolu rek la taaw ko ngeen ko taaw sant nañ leen bu baax a baax jaajëfal nañ leen bu baax dañ gën a ñoo di waat laxasaay rek ba mën koo jébbal rek waaw ko defee bu boobaa ndam yi ñu ci sëriñ bi bëggal ak yiw yi ñu ci bëggal lépp danañ ci mën a jot waaw jërë ngeen jëf ñoo ngi sant imam ak waa dëkk bi yëpp waaw muy góor ñi muy jigéen ñi ndax li ma fi woote ci ay woote bari na waaye woote bu ñëw la la waroon lépp si ñëpp ji waañu ñoom ñoo koy taxawee waaw la waroon suñ bas ci mbooloo bi lépp ci taxawu mbooloo mi ak mankale leen ba liggéey bi mel na war a mel moom imam matale na ko ak Moussa Niang ak Moussa Diop waaw ñoom taxawee nañ ko ci dëkk bi ndax bis ban jógee Ngoyto suñ bi na ma kañ ngay dem ma ne ko suba ak jàmm laa bëggoon a dem ndax dama soññ waa dëkk bi ngir ñu ànd ñu béy ko mu ne ma bul yóbbu mbooloo wax naa waa dëkk ba ñu béy ko ma ne ko soññoon naa mbooloo mi ba noppi de mu ne ma waaw li ma la wax jàpp ko moo tax ma dëppoon waa Ngoy te ajjuma jooja ba ma ñëwee it fi laa leen fekk ba may daan ak si mbay mi booba weesu na xaaj tàmbalee nañ ko ne ba mu romb jëlu suuf waaw diir bu gàtt lañ ko def mu yegg ci suba ga ma ne leen da ngeen fii dajewaat ngeen rattaxal ko ratt ko ba mu set ñu daal di def noonu moo ne nag ba tey dara delluwu ci gannaaw rek lañ ko jàpp imaam day soññee ci jàkka ji saa boo xamante ne nii woote am na day soññee ba noppi taxaw ci kanamu mbooloo mi itam loolu nag taxawaayu Cheikh Bassirou la woon léeg-léeg yow sa taxawaay la woon moom sax nii rek la waaw yàlla mu xool sedd na bu baax bokki taalibe yi bokki dongo yi ñu ngi leen di sant bu baax ñu wàll si it ñoo ngi leen di sant bu baax gis nañu leen xàmmee nañ leen ci biir mbooloo waaw
la ma cee dolli mooy chauffeur si su ngeen jógee na ngeen def ndànk def ndànk teewut a yegg fa nga jëm na ngeen daw ndànk kenn ku ci nekk fa ngeen ko jële woon ngeen wàccuwaat ko maa ngi leen di dellu dénkaat yàlla ak yonent bi sëñ Bamba yal na leen Sëriñ Tuubaa sàmm yal na ngeen àgg jàmm yal na ngeen àgg jàmm bu defee nag ñu waajal nag jébbale ga waaw ñu waajal jébbale ga waaye nag dina ci am ay benn yoo xam ne dinañ leen di woo ci suuf ñuy dooli seen doole ndax karo yi bari na de karo yi boo ko xoolee dana jege junniy mètre de waaw boo boolee kaw ak suuf dana mat junniy mètre waaw te itam yére biir néeg yi ñëwagun te faaw mënta ñàkk waaw kon nag di wolof di wax naan ku wal ab suusal ngir ab dëkk waaw waaye boo tabaxee ak kër itam faaw nga def ca la ca wax courant bi ak seegul ndox mi itam war naa dugg ba ci biir waaw kon nag ngeen xam ne yooyu yëpp war nañ ko daan defe rek waaw dund itam war na ci biir kër gi buñ daan jébale dañuy jébale waale ab dund ba ci mat mbaa gaas yooyu yëpp nag dana amaat yooyu ngeen xam ne du ngeen yéen a ngi dem waaye nag da ngeen fagaruwaat waaw feddliwaat rek xam ne doole ji mu ngi ci Sëriñ Tuubaa waaye da Sëriñ Tuubaa joxe na ko nag kon nag moom buñ ci ñiiblu in takun ak la risque leexi wa anta samanu fii leexi waaw bu leen fab xéwal yi Bàmba indi yemale seeni kër fàtte Tuubaa ak Ndindi waaye nag yéen dama naan leen bu leen yemale xéwal yi seeni kër fàtte Tuubaa ak bustaan moom Moussa Ka moo waxoon lee ci Ndindi ja man maa wax lii ci bustaan bi kon na bustaan di jëm kanam rek ca kanam jërë ngeen jëf kon sedd na bu baax a baax a baax magum murit noonu rek la yow mën ngaa waajal Porokhane mën ngaa waajal Porokhane yow mën ngaa waajal Porokhane bu baax barkàlla jërë ngeen jëf waaw waañ wi jaageen jëf sant gi moom genn la rek góor ñi jigéen ñi ñoo ko bokk mag ñeeg ndaw ñi sant naa it sama bokki dong yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk nekk ci daara ji laxasaayu tey jii nag bàyyi nañu seen liggéey ñëw wala si ma waaye nee naa leen mooy yéen moom féetewu ma leen dara lu lekk ak naan rek bu kenn yëkkati dara waaw bu kenn yëkkati dara kon nag sant naa leen bu baax jaajëfal naa leen itam kon nag jàppal ma sama bokki dong yii ndax kat maa ngi ñoom ñoo bokkoon ci waaro yéen bokki dong yi jàppal leen ma sama bokk yi nga xam ne ñoom laa àndal léegi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi noonu jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf imaam kon ñu ñaan rek waaw wàll ngi nii waaw joxe nga meetar kon yàlla na nga ko fekkee na nga daan fekkee